Touba. jërëjëf Serigne Touba. gàcce ngalaama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. gàcce ngalaama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Bamba ñëwul fii indaale mbaax mbaa muy def lu tax mu gën déedéet fa mu bawoo ba mu fa nekkee la fa doonoon ka gën yoon bu mu fi mës a ñëwee ak kum fiy doon melokaan bu mu mën a yore amee kun fayakun 95 ans la fi daan am bu mësaa ñëwaa yoonam bu mujj bii rek kay 75 mu daan ni sawaa ana moo di kan moo di mbubb kat di borom aras zahiran la wàccee fii di xamle borom aras ba ngeen gi mbindeef nee balee la ñuy wax ko ca kaw ngir buñ demee àdduna ñu xam ne yaa féete kaw man ne dinaa ko jéem a xam te koy jàngale ci yaa xaraab wolof nasaraan ak i anglais wasalaamaaleykum. mooy xaadimu rasuulu fii soodaan mooy xaadimam feneen fa xat du fa keneen moo koy liggéeyal ba dem jinaani Bamba faw xana gaaya daan bégal lamiina kaabun anas bu sëri mbër maasaan bu dul ko nag Seex Bamba nu sëngeemal soodaan lëg bu ma see alom ba bég di kontaan war kon gërëme coy nde kon mu ñeetaan kenn gàddaayatul naan day laxasaan ngir nga ku koy xamal rasuulu àddinaam Seex Bamba yaa fi dindi joote sax dàq xosraan ba penku yaa leen taxam ay ridwaan lawlaaka yaa seexañu jaamu nasaraan te kon jinaani wét du am ay jiiraan gémbu taxul nga man ci géew bi ba fay daan te yàlla gémb moom du ñaax du njaaxaan mbër moom dafay bëree ko wutug ñaan yàlla du koy ñaan lu xanaa fajug ñaan Sëriñ Bamba gàcceel nga nasaraan bi wa kullu utwaat kolet ngeleen ba nun noo ngi jaaxaan ndox ma dayoon ba fer ñu naan ko maa in yaa ko nasal ba ñëpp tey ñu ngi naan bekkoor bi woon ci xol yi ñàkkuk imaan dañ na ci nun ba noo ngi buusu yi baawaan géejal nga géej yi am nga gaay yi mbambulaan maam Cerno Ibra Faati daarul manaan géejal nga géej yi am nga gaay yi mbambulaan maam Cerno Ibra Faati daarul manaan maam Seex Anta it am nay dërëm wa gaawaan te teewu ko lakk ngërëm ca raxmaan dogon ko nag Lamp Faal ñu sax ci ñeetaan billaahi maam Lamp Faal a ñàkk ki ñaan karaama kaay ma won la mbóotam ma xuraan ngir mbóotam ma xam ko jar na dox baraamaan bilaa faxra billaahi yàlla na baawaan yaa tax na naan Bamba dinaan bay coroxaan budul ko aal leeral nga yoon wi kenn du dox di yootaan mbaa dox di yoxi ci lenn saytaan yaay baabu rahmatulaahi lil muridiina yaay baabu minnatillaahi lil mahbuubiina dudd gu ma sëkk am li mbuleen romb nga góor yàlla yëpp ahlu diiwaan tarbiyatoog tarxiyatu duñu ko rootaan fu dul ci Lamp Faal ku root di mbambulaan def nga ci yàlla buur ba ngir say teggin kay xaadimu rasul yaa ju bokkun alhamdulilahi nu sant tey ñaan te santaale Cheikh Ahmadou Kara alhamdulilahi nu sant tey ñaan te santaale Cheikh Ahmadou Kara moom mi kennal ci kenn gi ba kennal Cheikh Ahmadou Bamba